saa si dox rek nga jël sa loxo dajoo rek nga teg ci biir rek nga wax auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim nga jàng Faatiha jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak rabbin naas nga ne bismillahi rahmaani rahiim boo gënee ci oto yi dañuy daw daw métti dégg nga loolu garab la ci ku gëm yàlla waaye nag boo takkee téere boo ko defee du baax boo takkee lam bu ñuul boo ko defee du baax comme lam ñu leen waroon fii léegi waaw lam yooyu noonu boo ko takkee boo ko defee du baax waaw loolu la de. boo takkee da ngeen koy yow moom dëgg gisoo. xanaa li nga ci dóor kese loolu ngay baax. waroon lang. dañ ko doon defaraat tey ñu tàcc woon waaw bu ñu demee. da ngeen ko kii après bu langee nii léegi dina neex. galaat yii boo defee loolu ma la wax loolu seetaan nañ leen di problème du baax tey du baax la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla dañ koy gëm ba pare wóolu ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk subhanahu wa taala dañu koy gëm wóolu ko léegi nag lépp loo xam ne lépp loo xam ne problème la ci yow léegi ñaan ko yàlla li ngay ñaanee yàlla mooy toogal si nga toog nga ne auzu billahi mina shaytaani rajiim nga jàng Faatiha ba mu jeex nga jàng qul huwallahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kàttan ak sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal wante lépp lu jafe yaa ko jafeel après nga tudd sa aajo li nga bëgg a wax ko yàlla yàlla moo mën a fekk aajo yàlla moo mën a fekk feebar yàlla moom mooy ki nga xam ni moom moo mën a génn ci ay jafe-jafe loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko te xam ne yàlla moo leen mën a suturaal ci lu feeñ ak ci lu nëbb tënk leen ci yàlla ngeen weddi njabarkat yëpp parce que lii ngay gis ne njabarkat yi lii xoolal li mu boole lii li koy liggéey kenn ci ñoom baaxul lii du alquran lii tey jii bu ngeen demoon ci kaamil bi du ngeen ko gis waaw lii bu ngeen demoon ci kaamil bi du ngeen ko gis loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn ci ñoom baaxul dañuy naxaate rek galaaj nag moom li tax mu am mooy mbirum jinne la waaye nag da lay war loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk da ngay takk sa galaaj ñu ne la buñ la jamee paaka du dugg ba sa ngi ñëw dañ lay jëm paaka boobu moo lay rey kooku amul benn wér parce que jinne bi la doon baar ak affaire yi day demoo ci la boo jamee rek mu daal di dugg waaye bu dee yàlla kese la gëm yàlla moo lay suturaal doo fekk sa problème yooyu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla moo lay dimbali ci yomb gëm leen yàlla te waru ko ngeen wetti lépp luy xërëm ak libar te xam ne mission bii ngeen gis nii li ko tax a jóg mooy li mu leen woon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw li tax a jóg lii mooy li mu leen woon nii weddi xërëm weddi njibar samp tawhiid weddi xërëm weddi njibar samp tawhiid